damay ñaan ci yàlla, yàlla defal ñu jàmm, yàlla may ñu wér, yàlla suturaal ñu, yàlla làkk ñu fu yàq eb. Di wax rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamualeykum mbokk yi. Comme ni ngeen ko waxee léegi rek, ah bisu guddi yonente bi dañ ci sant yàlla, ndax nag suñu teewaay fii ci kër Cheikh Abdourahmane Fall Tilala, yàlla na ko yàlla yërëm te yéexeñu, mën naa ni du tey ji lañ ko tàmbali, ba mu tàmbalee rek lañu tàmbali ak moom. Avant sax guddi yii, avant ñuy màggal guddi yonente bi fii sax, ñun ba mu jógee rek lañu jóg ànd ak moom. Dans les années 2000 ba léegi ñu ngi ànd ak moom, 2000 laa wax ba léegi, te dara musul ñaa macha allah. Ku am kóllëre, ku baax, ku bëgg nit, ku bëgg askanam, koo xam ne mënatu ñu am remplaçant ci askanu naar, mënatul nekk. Man sama gis-gis moom gisatuma góor bu mën a taxaw taxawaay Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Kon nag mais loolu yëpp dañ koy gërëmee suñu borom tey, te xam ne loolu moo neex suñu borom, loolu moom mooy dogalu yàlla. Boo gisee suñu teewaay fii nag jigéenam ñi ñëpp ba ñuy ànd ak moom ba léegi amul nag fu ñu demal ci amul fu ñu demal ci Sénégal. Les 14 régions du Sénégal amul fu ñu ci dëbbul suñu tànk, 35 départements ci Sénégal amul fu ñu dëbbul suñu tànk ak moom depuis 2000 ba léegi. Kon nag ñun dañuy sant yàlla, boobu macha allah dëgër nañu, yaram yi baax na alhamdulilahi rabbil alamina, te ñu ngi toog nii tey. Kon dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax. Di wax nag ni gàmb gii, ah santati suñu borom rek, ah di ñaan yàlla rek, di ñaanal doomam ji nga xamante ne moo fi toog muy Sëñ Abdou Aziz Fall, di taawam macha allah, di ko ñaanal yàlla musul bàyyam ay fan ba li nga xam ne moom la bàyyam sumboon ci bëgg askanu naar, bëgg ay mbokam, bëgg deretam, mu taxawu ci moom itam dawu ci dara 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 dara. Ñun ñu ngi ci ginnaawam tey, ñu ngi ci kanamam, ñu ngi fi ñu féete woon bàyyam rek bu soobee yàlla, fa lañ ko féete ak moom bu soobee yàlla. Duñ ci daw dara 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 dara, ay mag lañu nag mais alhamdulilahi rabbil alamina. Fu mu ñëw rek incha allah daanu teew fu nekk nag, duñu daw tey te duñu daw ëllëg, ndax ñun ñoo nekkoon nag bàyyam démb, ñun ñoo nekk nag moom soobe yàlla ki nag tabax. Di gërëm ñëpp nag, ndax ñi nga gis fii wax dëgg neex yàlla. Bu may wax sax sama xol bi dafay fees parce que li ñuy wax ne rek émission bi dafay day sori daal. Dañuy sant yàlla bu baax a baax, di sant rek di gërëm. Jërëjëf mbooloo mi, ku ne maa ngi koy nuyu ci turam ak santam. Daal bu xasee ba wax sax, wax ji ferenku laa yu ne. Xanaa dañuy am rek luñ ciy dolli, ndax mbir mi naka jekk ñoo ko moom ñoo ko bokkoon. Li mu wax nag léegi ci shérif, shérif kenn mënu ko remplacé. Xanaa jéem waaye pour remplacé ko mënul nekk, ndax nag dañ naan nit bala nga koy xam nga ànd ak moom. Ànd bi yàgg na te dara ñaawul. Serif ci laa la rek remplacé ko yomb. Li mu wax rek laay waxaat. Fam ñu bàyyi woon ñu toog, bu soobe yàlla foofu la ñu fas yéenee toog ak doomam. Dëgg la nag amatuñu doole de, doole amatul. Waaye nag am nañu suñu xalaat, te am na loo xam ne it bu jotee par fa suñu jóg ñu jóg. Xëy na nag wératuñu. Ñu ngi koy ñaanal ci yàlla li mu liggéey ci yoonu murit, yàlla na ko yàlla fay. Cherif Tilala li mu liggéey ci naar gii, yàlla na ko yàlla fay. Adja Dado li nga liggéey ci naar gi yawit Diop, yàlla na la ko yàlla fay. Ndax nag ñun duñu ay dof, te ànd baa ngi bëgg a yàgg. Ndax ba ñuy ànd boobu suñu doom yi tey jii ami jëkkër amuñu. Ñuy ànd boobu ba léegi di ànd ak Cherif Tilala, di ànd ak yow, te dara ñaawul. Fa ñu tegoon nag suñu tànk ba tey foofu lañ ko teg, teggiwuñu ko benn yoon. Guddi gi ngay wax it muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ci waay def lu ne sa bopp nga ko defal. Fall daf ñu fi daa dajale, fi la ñuy añe, fi la ñuy reere. Bu guddi jotee ñu dem tante ba mu tas shérif yeewi ku ne nga dem ñibbi Fall. Yàlla na ko yàlla defal jàmm fi mu tëdd. Daadu waa zii nag yàlla na leen yàlla defal jàmm.
ndax nak and bu yagge andu mag bu yagge ca mag ña ca nek rek la kene gisu ci sa bop da duwaas yeb ben lañu ñi ngi gëreemit suñu goor ñi nga xamne ñom lañu andalon ndax dafa am nak staff bu fi nekkon da duwaas yi bam fi nekk amon na staff bu fi nekk bo xamne goor ñi la xeyna nak amna ñu ci wañeeku lolo neex yalla ken mënu ci dara way ñi fi def tamit ñu ngi leen di ñaanal yalla guddal seen fan bayi leen ñu and ak ñun ba ca kanam ndax nak cheikh liguey bimu fi bayyi ku ko yeggali ku ne rek mu taldi ndax lool rek la bëggoon lu jëmele naar gi kanam rek la bëggoon kon ku tok yeggali ko ko rek cheikh dina taldi ci biir bammela te billahi fall du gis dara lu ko jaaxal ci biir bammela ndax nak moko fi liguey li daadu wax rek moy deug kenn mënatu ñoo jité ndax nak cheikh lim ñu tamal kenn mënuko toujours mi ngi sét li ñu neex mu di ci jaar lool rek la amone diko sanni ngeen bal ma am rahman tibele ngudum tan mo wala ci ñu subh wala nahar mo subh xal ma ngudum fer qozak al ajd ma baq shima adlu fi al hasaniya hamdi al mulani shakri la nqulbu al mulani qad mulani udhamati هو اللي سمعت الله يعطي مولانا جلة النعيم بارك الله عزيز بارك الله الليل جاي الكوار نقول كيف الكوار الليل جاي الكوار دوم ناي دنك نيانا يالا غد فن وانت بوك نيانا يالا ري الحمد لله رب العالمين قير واعي وقير قاري قاري القران وقاري الفرنسي وقير واعي وقير مولي في اللي قالوا مولي في الناس خلي بو خامني دا فا دال كو دال بو دان واخك موم داي تي bo da wax ak mom day seug ndax kerso mais amna yakar ni man li papa wax li papa am def fumu tegon tankam dina ko egalé mebutu papa am té li ñuy waxtaan ak mom yépp ñu ngi déglu kon na kon ñu conseil papa am ñu and ak papa am depuis 2005 ba tay xamna ni duñ ko wax lo xamni dina wacc yoon bi ci carton yalla ñu koy ñaanal yalla bu defal ak wër gu yaram ndegam top guñu papa am inshallah ya rabbi ñu dañ conseiller papa am dañ ko conseiller ci carton yalla té ñongi ñaan yalla ñongi ñaan yalla ñu yag ñew ci guddi salatu wassalam li nak la yalla rek neetal li ci dess yépp ñu ñoko indi mais guddi bobu da rasulullah ki addi de bepp war nañ ko magal ñu nak ñokay magal fi keur cheikh abdourahman tillal waaw yalla ñu yalla defal jamm defal len ko defal ko wa télé bi yalla ñu yalla defal jamm def ngeen lo xamni lebal ngeen lo xamni di yexul ko ñun nak ñu ngi seen gannaaw fu ngeen ni acca même bu ngeen amé lo xamni xew xew wo leen ñu téewal leen ndax téen kat yeen jukk dool kon nak fu jema fayu allahumma salli ala sayyidina muhammad wa profiter ci rek di remercier ñi nga xamni ñom lañu andal yaay fatou ki est ma vice coordinatrice qui est une battante je pense que jaru ñu la koy présenter ñep xam nañ ci cœur gi tonton baba saw ami fidèle ci cœur gi donc lamine il vient de la mauritanie avec sa sœur donc Lamine Gueye qui je pense que mom aussi nit ñi xamé nañ ko bu baax ci kër donc pratiquement Chérif la dernière rencontre qu'on a eu à faire avec lui c'était le mardi ci goudi ñun ñoo fi mujjé ñew man ak Ya Fatou Bakhayda j'ai la vidéo mi ngi non donc on a eu à discuter de pas mal de choses ci veille bi la c'est ça maintenant mom abi dafa xaw xat donc dañ lay ziar d'abord di fête de livre aussi suñu colère ak yow ndax nak ku ne xamna Chérif ce qui représentait dans la communauté Mour mais aussi xamnañ li nga xamantene aussi naari sonnal nañ ko ci ta la aussi dañ leen ci djéggelu bu baax ndax nak durant toute sa vie dafa consacré wu ci le côté religieux mais nak surtout sur le plan social kune xamna ni il était très attaché à la communauté Mour donc bis bi suñu déplacé wu xejna yu bari xeju ci parce que les Mour ont décidé de venir vous rencontrer pour peut-être ñu asseoir pas mal d'idées des objectifs ak fan lañu jëm té lolu xalaatu ñu ko def ak kenn ku dul yow inshallah donc di rafetlu sa taxaway vraiment man yeg yeg bi ak yar gi ak tay bi ak dal bi donc ça m'a marqué et ça a marqué toute la communauté maintenant nous sommes venus pour deux raisons ben bi rendre un hommage parce que en ce jour qui commémore
la naissance du prophète. Donc nga def ci gamu ñu ñëw pour rendre un hommage à notre père, à notre oncle feu shérif Abou Fall Kilala. Bi ci dess ñëw pour xamal na leen xamal na leen liñu doon liggéey ak le feu le regretter Cheikh Abou Fall Kilala ñun naar yi fassiyene nañu continuer lolu ak yow di ñaan nak su li rombé vraiment ñu am ben bes bu yaatu bo xamanteni di nga ñu déglu ñu nit ñu déglu la donc su ko défé ñu am yaakar ni ni and ak yow ndam rek la mëna am ci kan donc lolu la won mag ñi fi néwon ñoo ngi fi ba légui xalé yi fi néwon ñoo ngi fi ba légui jigéen ñi fi ñu néwon ñoo ngi fi ba légui donc je pense que la ci dess moy xol ki nga xamni moy l'homme qu'il faut ta xam nañ ni vous êtes l'homme qu'il faut ñu ñew and ak yow su ko défé ñu ko na liggéey bi nax yow le bilan de shérif xam nga ci lepp donc amna lu bari lu mu liggéey am lu mu mébétone xejna jotul ag ñu fassiyene ko yow nga agal donc pour ne pas vous retenir c'était les quelques mots qu'on avait à dire dila féliciter nak dila ñaanal également yalla def vraiment nga am ndam ci lepp lo dug yeen gi yeen gu 10 la parce c'est pas facile. C'est pas du tout facile te yow xam nga lolu mais nak je pense que ñaan bi amna ci solo mais également yakar biñu am ci yow yalla bu mu meussa yaké ko inshallah waaw lolu dal pour baña guddal je pense que c'était les quelques mots à dire. Bon vous avez vu toutes la, les dames qui sont là donc il y a ñi nga xamanteni do nañ and ak mom ñi nga xamni ñoo ngi and ak mom ñi nga xamanteni jaar nañu sillonné avec lui un peu partout le Sénégal je pense que lolu la won rek ma ngi djéggul señ bi bis bu ñëkk ba ba tay bis bu ñëkk ba la féké wax la bis bi gor gui Abdou Aziz Fall an nañ ték ñamu andal ni sëriñ bi dañuy dajé fi ci asad bi bu ñu dajé ñun naar yépp yow lañu jittal 2005 féké na jotaay ba man féké jotaay wat ñom gor gui Sérif Fall yalla ko yalla yërem mag ñëpp dajé di waxtaan pour am consensus pour sëriñ bi jité fala ko fek kérok lañu réré ak lañ doon nuy blancé mako jëndi ba nopi tok ci jotaay ba bamu jeex fala ma fek ndajam nar mu fi ne ci xafla dekk yeb fala ma fek limay wax badjin daadu mom sér la ci wërna sénégal gep and ak sëriñ bi ta ma gënon na jégué bobu ci talibé ba mauritanie ma gëna jégué mais tay nak dama am xol bu sedd bu sori tay man nak légui buma joyé sax nañ xamni tay mako mais duma kuy joy ci ay yëf parce que seigne bi wanna ma ne ma joy yek reglawul situation bi situation bi da ngay deuguer taxaw jonne pour man ko régler lolou la ma wax waye ma gis ni kuy japp ay gor bu len gisse japp len luy lek as gor bu len gisse lek len parce que tay ñun ñep suñu xol toy na ci ben moment bu ndaw bo xamanteni amna fi buma wax badjen daadu badjen ba nga xamanteni badjen gi saxna ba ñepp diko wax badjen ba sama baye mang ci ngeejël yalla lool la fi bayyi lool nar ge tax nar gi inna fam yu bare serigne bi nak mom dawul won dara ci loola gis nga nit ki donu kiko donu moy donu terangam mais moy donu ay nonam mais c'est pas par force da fa wara donu ay xaritam dedet li la wara donu mais lewru ko donu day donu terangam terangam moy man ki terangay la bok teranga bi moy man serigne bi mom kon ki ni momé mbu bami la ma momé moy donu ay nonam parce que ku bañ baye do bëgg dom mais li nga wax légui ñun kat Serif Abdourahmane lañ andalon yow luñu bëgg yeggalel lolu moy ngor parce que lolu par force bi serigne bi wacce liggéey rek dawal bi daan bu le nexé ngeen wulbeutiku té du tax ngeen bañ ko du tax ngeen bañ ci abdou aziz dé mais nak lé lenen la li pass pass la li ak mbokk la té bo amé ci askan ay bayyi am ci nijaay am ci mak am ci jigen am ci rak buñ la jité lolu lenen la collectif gën téré lolu man sama xol sét na guuy ci yeen barké mam Cheikh Fall takat